ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV. mbokk yi taalibe yi ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen bis bu tedd bi di yawmul jumaa bis boo xam ne daa am jaamu yàlla bu ñu ci borom bi sant jaamu yàlla boobu mu doon loo xam ne ci jumaa rek boo ko mën a defee ci lu nga am ngànte yi nga xam ne mooy tax nga wutee julli boobu mu doon bis boo xam ne occasion la ngir ñi mën a nafarante fàttalante yenn ci mbiru diine yi lu nu bëgg a layante ak yéen biir mooy siyaar ay armel ak i anam bi nga xam ne moom la sharia digle ñi defee ko ndax bokk na ci ak bi jullit yoreel bokk jullitam bokk na ci bu faatoo mu bokk ci ña koy denc gunge ko ca kër bu mujj ñaan loog ya ca mel ba ñuy diggee yool bu mag a mag ci ki nga xam ne teewee na fu ñuy taxawoo ku wàcc liggéey mu doon loo xam ne fardu kifaaya la il faut lenn ci julli yi taxawee bu ko ñëpp àndee bàyyi dañuy am bàkkaar kon bokk na ci lu nit ki yoreel àq yi nga xam ne moom la jullit bi yoreel mbokk jullitam bu wàccee liggéey mu bokk ci ña koy denc waaye ñam fi bàyyi mu jaale leen ko jaale nag biñ ko waxee mooy nga dem dafa leen digal leen ñi muñ xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi nga sàkkoon moo ko jël ñu bañ a saalit di wax ay waat yoo xam ne day tax borom bi subhaanahu wa taala jëppi leen nit ki war a takkoo ak muñ jamono boobu waaye ki nga xam ne mooy aji dem bi li koy jëriñ jamono boobu du ay jooy wala yeneen mbir li koy jëriñ mooy nga ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko ay rëcc-rëccam yi nga xam ne moom la doon def ci kaw suuf waaye borom bi dugal ko ca aljana yu kawe ndax nit ki bu xasee ba wàcc liggéey daanaka jëfam ci boppam dagg na lu ci des mooy nit ñi fi bàyyi ñu koy ñaanal si du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'u al-hayya wa yujibul ujur Sëñ Tuubaa nee ne ñaan day jëriñ ki faatu foofu daa mel ni day tontu ñenn ñi nga xam ne seenu déggin daa xaw a juunu di wax ne doomu aadama bu xasee faatu nit mënutu koy jëriñ wala doomu aadama sax mënutu njëriñ moromu doomu aadama wala ñi ne sax boo ko jàngalee ay kaamil boo ko ñaanalee wax ay mbir teg kon da mel ni ñoom lay tontu foofu te loolu
ñàkk a settantal te koo fi laaj danaan la xam nañ ne bu nit faatu dañ ko war a julli googu nag lii imaam bi da wax ak ñi ci ginnaaw ay ñaan la kon daanaka day tegtal ne ñaan des na jëriñ faatu waaw ndax ñaan googu tim takkuñu ko ci leen bu la neexoon nga jàng xul wallahu ahad yéene ko am na ñaan bu gën a siiw kon loolu day firnde nit ki bu faatoo ñaan dana ko jëriñ ca fu mu nekk waaye mu teg ci ne day jëriñ ci ki nga xam ne moo nekk ci kaw suuf di dund ndax borom bi moo ne ñaan leen ma may leen ñaan leen ma sama tur yu sell yi ñu wax ne jàmm bi bu ñaanee borom bi subhaanahu wa taala borom bi day kontaan loolu yàlla rek moo ko tabe yàlla daa bëgg nga koy ñaan lu bari ku dul moom boo ko ñaanee benn mën na jàll ñaar bu ñettee bu yàggee mu jéppi la tekki ay waat yu ñaaw sax kon nit ki bu faatoo bokk na ci li koy jëriñ mooy nga ñaanal bokk na ci liy dëgëral wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama bu xase faatu jëfam day dog mu daal di ci settee mooy nga wax mbir am loo ci génne na baba mooy ñett mooy koo xam ne faatu na wacc fi doom ju baax ju koy ñaanal loolu dana ko jëriñ kon loolu day tegtal ne nit mën na jëriñ nit ki de bu faatoo boo koy ñaanal jàngal ko ay kaamil wala lu mu mënta doon boo ko yéene yool bi borom bi subhanahu wa taala dana koy jottali kon loolu day dëgëral wax jooju yénte bi wax na tim wala mu defoon fi lu mel ni xeetu lu mel ni mu tabaxoon kër jox ko ñi sàkku xam-xam wala mu gasoonu teen loolu da koy jëriñ yénte bi teg ci na wala mu amoon xam-xam boo xam ne da koo jàngale woon ak xam-xam bu mu mëntu doon ndegam xam-xam bu baax la rek yiw wa da ko fi fekk waaye bu doonee xam-xam boo xam ne sabaan la doona si lay temps la kon wax yonent bi day dëgëral lii mu wax ne ñaan day jëriñ ki nga xam ne moo nekk ci bàmmeelam te daanaka ay wax dong la waaye ku koy weddi tim boo faatoo bëgg nga ñaanal kon bokk na ci nit ki bu faatoo ñi ñaanal ko dañuy wax ne daam benn borom basira na muy nitu yàlla koo xam ne da doon doxantu ci ay armeel mu gis ci ay nit ñi nekk ci di xewul gis benn waajoo xam ne daa beru mu laaj ko mu xamal ko na ko ñee dañoo yor ay njaboot bu nekk ci àddina di leen ñaanal man nag am naa ñu ma fa bàyyi waaye sax du ma ñaanal kooku fexe ba gis doomam ja ci àddina xamal ko lim gis mu commencé ko ñaan ba mu demee fekk ko ak xéwal yu kawe ngir ñaan gi nga xam la ko doomam ji di ñaanal bu nit bu faatoo ñaan yi lu koy jëriñ la ñaan gi nag du lu ñuy takk ci bërëb ne lu mel ni nga ne man kat aljuma laa koy ñaanal wala nga jël beneen bis nga xam ne yow bis boobu kese nga koy ñaanal loolu moom lu wuutee ak sariya la waaye sañ ngay jàpp benn bis ci at mi bu jotee nga fàttaliku ko rawat na mu doonoon nitu yàlla ay jukkoom yiñ ci mën a jàngal ko ak yi mel ni moom nga ko ci ñaanal waaye bis bu ne tim nga koy ñaanal li ñuy bañ
di nga bàyyi loolu nit ñi xel mooy nga jàpp benn bis kese nga xam ne bis boobu dong nga koy ñaanal loolu la ñuy bañ waaye amul benn bis boo xam la ñuy ràññeel nag nga koy ñaanal. nit ñi di baaxoo wala lislaam sax di digle bëgg mu bokk doon loo xam ne sunna la ngay dem ci armeel ya di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inni kuntu nahaytukum an siyaarati alqubur wa suruha si njëlbeenu lislaam kat dama doon leen tere ngeen di siyaara yi armeel yi waaye léegi mën ngeen di dem kon loolu Yonent bi moo ko digle lu tax mu ne maa ngi doon ko tere nag maa danañ ci ko leeral tuuti beneen hadis ci beneen riwaaya mu wax ne da leen di fàttali àllaaxira moom siyaara ji ay armeel ndax nit ki bu demee ci armeel ya gis ña fa tëdd bu fekkee xam-xam la ñi la ko ëppale ñu ngi fa bu fekkee alal la ñu la ko ëppale ñu ngi fa bu fekkee ak wér la wala kattan la wala ay doom la wala lu mu mënta doon da nga gis ku fa tëdd koo xam ne moo la ko ëppale woon kon da nga xam ne yow fii nga jëm fii mooy sa kër gu mujj ñi fi nekk nii kat ñoo yow ñoo àndoon di dund nekk ca garam place yi waaye bis ñëw na ñu indi leen fii te fii kat dara mënul leen fi jëriñ loolu ñu góorgóorloon ci lu baax wala ñu amoon ñu leen di nemmeeku di leen ñaanal yërmande yàlla nga fàttali ko loolu dana la delloo sa borom bi subhanahu wa taala ndax dañuy wax ne yonent bi wax na ne xol day màgget ñu ne ko lan mooy li koy yeesal mu ne jàng alquran ak di fàttali ko dee te loolu day dugg ci siyaare ji ay armel siyaare yi armel nag ku ne mën na koy def góor mën na koy def jigéen mën na koy def góor mën na di dem ci armel yi di siyaare yi ci heure bu mu ko bëggee jigéen mën na koy def waaye lu mat a leeral foofu mooy jigéen dañuy sib dañuy lislaam day bañ mu koy bëril tànk Yonent bi di wax ne laana allahu saairatil xubur yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy bëril tànk ci armeel yi foofu dafa def nan mu baarax mooy saairat mooy koo xam ne da koy bëril waaye waxut koo xam ne day nga xam ne weeru benn yoon la fay dem wala ñaari weer yi benn yoon mu ngi bañ mooy fu ñu la toll rek yaa ngi baagante diggante kër gi ak armeel yi ndax jigéen ji boobu sariya bëggut génnam gu bari ci sax yeneen bëri bi kon siyaara ji armeel lu am solo la lu bari ay njëriñ la nit ki nag bii dugg ci armeel am na ay waat yu muy wax muy assalaamu aleykum diyaara qawmin muminina wa inna insha allahu bikum la laahiquun yarhamu llahu almutaqaddimina walmustaqirina mooy da ngay nuyoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk te doon ay jullit xamal leen ñin kat wa inna insha allahu bikum la laahiquuna bis dana ñëw danañ leen fekk ci fii ngeen nekk yàlla na yàlla yërëm ñi jiitu ak ñi mujj dégg nga wal mustaqirina minna doon di ñaan gi gën a gudd bëri na ay siixa yu ñëwee boo demee ci téere sëñ Suhaybu bu Mbàkke day wax ne bëgg nañ kii siyaara ji armel bu duggee wax lii ba noppi mu jàng qul wallahu ahad fukki yoon ak benn inaa ahtaynaaka al kawsar mu jàng fukki yoon ak benn ayatul kursi allah la ilaha illa huwa mu jàng ko benn yoon ñaan yàlla jotli yool bi ki nga xam ne moo tëdd ci armel yi ñaan yàlla jottali ko yool bi maanaam mu yéene ko yool bi ni ki nga li nga mën a saraxee génne sarax ñaanal ko ñi nga xam ne ñoo faatu loolu nga mën a jàngee daal yéene leen yool bi yàlla jottali leen yool bi comme jàngi kaan ba noppi allahumma bali sawab ila nangam nangam
yéene li boo pare nga bu fekkee waa ju baax la boo pare mën nga ñaan sa soxla lu ñuy bañ ci mooy nga koy ñaan. doomu aadama du ñaan loo xam ne borom bi la ko war a ñaan mu koy ñaan bindeef rawat na mu dem ci armeel moo xam waa ju baax la di ko ñaan loolu moom ak réer dëgg-dëgg la. man ngay ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb ki tëdd foofu yàlla na ma defal nangam ci barkeb sa jaam bii nga xam ne moo tëdd fii waaye nag kooku moom sañoo koy ñaan ndax kooku lu mu yittewoo foofu mooy nga koy ñaanal kon deesu ko ñaan. ñu bari nag buñ demee ci armeel yi dañuy ñaan ki fa tëdd loolu nag wuute na ak njàngaleem sharia trop boo demee da nga koy ñaanal te nga bañ fay nekk di def yeneen i mbir nii ñu ko waxee boo demee mu ngi koy def boo pare nga wàññeeku. bu fekkee ay bërëb la nga bañ a nekk di joggi ci kaw nit ñi di jàll ci lu lor waral ko ndax nit yàlla ñu neen ko tëdd ngay jaar seen kaw te doomu aadama borom bi subhanahu da ko teral bii dund ak bu génn àddina. lu mat a wat ndugutim nga dem di raay ci yenn bërëb yi di def xeeti mbir yoo xam ne ci dëgg-dëgg day dellu ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inni kuntu nahaytukum nekkoon naa di leen tere ngeen di siyaar ji armeel lu tax mooy daa am beneen hadis bu ko jiitu bi Yonent bi doon teree fii mu leen di xamal ne léegi may naa leen ngeen di ko def ndax mu leen di fàttali àlaxira mu mujjee lu ko waral mooy boobu ñu ngi dugg ci diini ji bees bañ mu yóbbuwaat leen ci jaamu xërëm loolu booy xool bari na ci yenn bërëb yi yu bari ni ñuy defee ci armeel yi lu lislaam bañ la wala sax nga gis ñoo xam ne bu julli jotee du ñu dem ci jàkk ji wala jumaa ji ci bërëb ba la ñuy taxaw di julli loolu wuti na njàngaleem sharia wala mu doon foo xam ne góor ak jigéen ñi dañ fay jaxasoo loolu dañ koy bañ sharia da koy bañ. bu doonee armeel boo xam bërëb boo xam ne dañ ko tabax nañ fexe ba dul ko ñaari porte ñii di jaaree fii di génne ñii di jaaree fii niñ ko defee ci yenn bërëb yi waaye li ñu bañ bërëb boo xam ne góor ñi jigéen ñi dañ fay riisoo loolu baaxul sharia da ko te suñu waxoon na wala takun mufarrita aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita bul doon koo xam ne da ngay ëppal ci diina na ngay tegu ci sunna ni ko sharia diglee nga defee ko